mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam-Xam TV. billahi mina shaytaani rajim wa min kulli man lam yuhibbani min ar-rijali wa nisaa'i wa inni uhiisuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. bokk julli di bokki taalibe yi noo ngi leen nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel fas yéene deesuwaat ak yéen ci seen yóbbulu bis bi ki leen koy amalal di seen bokk seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngabou naka noonu lañ ci ànd ak sunu sponsor noo xin ko tiir Ismaïla Seck Gawla Mbacke Escale naka noonu bi teeri Serigne Mbacke Bousso ci njiital Serigne Cheikh Thiam naka noonu ngeen koy électronique waa kër Serigne Cheikh Lo Ngabou ci njiital Serigne Mame Balla Gueye Dakar salle de vente téléphone tous les marques ak mbooleem accessoire téléphone rek ak réparé téléphone naka noonu di leen fàttali seen YouTube Ngabou Xam-Xam TV ku ci bëgg a abonné rek mën ngaa dem ci page bi nga bës kolos bi incha allah. Sëriñ Tuubaa xaadallahu laahu maxtaaru lahu ba tey sëriñ bi mu ne am na juróom benn sart yoo xam ne képp koy jàng war na koo boole ba mën a doon ku jub nit ku jub ni ñu ko alxuraan waxe ihdina siraatal mustaqim mu ne yooyu nag juróom benn sart yooyu nee na ba ca njëkk moo di nga mën a muñ ab xiif mooy xiif boobu mooy xiif bu diggu doomu ba mel ne gaynde ñaareel ba mooy nga yàggal sab jataay fa ngay jànge ba mel ne am tan nee na ñetteel ba mooy nga xër maanaam xër ci xam-xam ba mel ne ab xaj ni muy xëre ci la mu bëgg nee na ñeenteel ba mooy nga lewet ba mel ne am muus nee na juróomeel ba mooy nga mën a muñ jigéen ba mel ne mbaam xuux nee na juróom benneel ba mooy nga muñ toroxtaange ba mel ne am mbaam mu ne sart yi nag coono ak farlu rek moo koy maye. Allahu akbar mbokk yi dañ ci mën a dégg bari lool kon yow mi nga xam ne xam-xam ñor na la te nga yitte woo xam-xam yow mi nga xam ne aji sàkku nga xam ne xam-xam rek ngay sàkku ngir bëgg a xam kon juróom benn sart yi ñoom nga war a toggoo bu dee bëgg nga am xam-xam bu bari ndax xam-xam ak as xam-xam nag day indi jafe-jafe ndax nit ki day jàpp ne moom peeg na fekk moom peegul dara kon yàlla ñu yàlla musal ci as xam-xam ni ma koy faral di waxe ci waxtaan yu bari waaye jëmmi xam-xam nag dafa mat a sonne ci jamono bii ñu toll ndaxte jamono bii ñu toll jamonoy xam-xam la te xam-xam bi mooy leer gi nga xam ne moo lay niital ci biir lëndëm gi te ñëmbéer gi jamono bii ñu toll ñëmbéer gi lëndëm na lool kon lan moo ciy dimbale jàmm bi mooy xam-xam moo koy niital ba mu xam fi muy teg tànkam juróom benn yi nag dafa mat a bàyyi xel kon ndekete xiif moom xiif bu jéggi dayoo day yóbbu nit ki ci lompañ te loolu moom kenn bëgg ko kon maanaam bu ñuy wax xiifit mu bañ a ëpp mu doon xiif bu diggu doomu waaw xiif bu diggu doomu kon loolu it dafay mat a bàyyi xel ndax xiif bu diggu doomu dina tax ngay man di deseeg sam xel dina taxit nga xaw a am tuuti kàttan ngir la nga bëgg a farlu ca loola nga mën caa farlu jëm waaye xiif bu jéggi dayo nag loolu moom dalay yóbbu ci lompañ ak xaw a sax yóbbu la ci maanaam tayyelloo say cër ba mu jéggi dayo te loolu gënut kon loolu dafa mat a bàyyi xel bu baax. beneen ba ca tegu it kiy jàng li mu wax ne yàggal sab jataay ci jikkoy tan kon loolu dafay bàyyi xel kon jikkoy gaynde ñemeb xiif la waaye xiif bu diggu doomu waaye jikkoy tan ji nag mooy ñeme maanaam ni yàggal sab jotaay fa ngay jànge ni muy dalee yenn sëñ daara yi jël ab dong sonn ci moom jël xam-xam def ci moom jël sa temps bépp def ko ci moom am ci moom yaakaar mu dem ba mokkal wala mu dem bala nga doon séenu ci moom lépp yàlla sun borom defal la ci moom dong bi war a toog fay bor bi ci yeneen dong yi ci borom yi nga xëy gis waajuram ñëw ne da koy jël da koy wutal métier da koy def nangam loolu moom gënut te loolu du tax xam-xam barkeel xam-xam dafa am lu koy barkeel mooy sëriñ bi lay jàngal bëgg ci yow ba am ngërëmam mu gërëm la ba yeewi la ndaxte na ngeen bàyyi xel ne amul benn sëriñ boo xam ne da ngay téye sab dong rek ci daara ji jëm ak moom fu kenn xamut kenn ku ci nekk rek dafa am waxtu woo ko fay téye saa yu waxtu woo jotee rek am koy daal di yeewi mu dem kon kenn téewul kenn fenn ngir bëgg koo dimbali koo jëm fu kenn xamut waaye nag dana yell ci dong bi nga xam ne def nañ ci moom xam-xam
balaa dem moom it mu ne man de dogu naa ne bala maa bàyyi lii ñu def ci man donte ne kenn nit la sax danaa ko def ci moom. loolu mooy ngor te loolu mooy jom te loolu mooy fulla. te léegi nag bëri na ci ñoo xam ne léegi jamono ji xaaratuñ sax seen doom di mokkal wàcc na rek nga tàmbali dégg te it li ci ëpp buñ la koy jox dañuy daw ngir lan day yàqi nelaw daf may solal nangam sangam ñëw sànni la ko yow seen jaara bi nga nekk ci di góorgóorlu di jubbanti mu dem ba wàcc benn yoon rek nga xëy ñu tàmbali dama ko bëgg a dugal métti dama ko bëgg a def nangam loolu nag wax dëgg yàlla du jom. kon loolu yi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. beneen bëccëg it kon kuy sàkku ndekete war naa xir ci xam-xam te bañ a gàttamlu ci xam-xam waaye mbooleem xam-xam yépp mu dox jëm ci am ci bëgg te xam-xam yépp ñor ko xam-xam bu mu mën a doon rek mu jéem caa góorgóorlu xam ko ndax bis dana ñëw mu jariñ ko dellu ci la suñu Cheikh Gaïndé Fatma waxoo rek mu ne xam-xam moom xaw ma bokk ca. comme ni ko nag xaw ma bokk ca googu nag loolu waxin la ndaxte borom xam-xam yi dañuy wax ne sax buñ la laajee fukki laaj mën ngaa tontu ñetti wala ñeenti la ci des nga joxe nga dox ca ngànt. kon loolu day tegtale rek ba tey ak ragal yàlla waaye loolu lim ci jubloo wax rek tey dégg ni ma ci am mooy dafa jubloo wax ne maanaam xam-xam yëpp baax nañ góorgóor ndax nit loo xam rek dana mel ne lu dana wuuteeg loo xamut ndax bu boobaa saa yoo cay jëf wala buñ ko naree jëf ci dara da nga xam na nga cay taxaw position ya nga cay taxawee. kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci loolu mu wax muy ci xër. kon beneen ba ca tegu it muy lewet. kon yow mi nga xam ne da ngay sàkku xam-xam war ngaa lewet waaye ki lay jàngal waroo ko woon ak lewet waroo ko woon maanaam ak dëgër waroo ko woon ak ñagas waaye waroo ko woon ak ñàkk teggin waaye waroo ko woon dara lu xeetu jëm ci wàllu maanaam ñàkk teggin gu nu ma ko mën a waxee ci dara loo xam ne day niru ne lii nii maanaam ñàkk jox nit ki àqam la. kon loolu yow mi nga xam ne da ngay jàng war ngaa jël lewetu muus moomu noonu lewet gu mat sëkk ba ci sa mbokki donga yi ngay dend sax nga lewet ci ñoom bañ a jëfi caay-caay ji ko jëme ci ñoom wala di leen lor ci dara. kon loolu dafa mat a bàyyi xel ci lewet goo xam ne donga bi sàkk war na koo bàyyi xel baax. beneen ba ci tegu it muy muñ jigéen maanaam yow mi nga xam ne da ngay sàkku xam-xam bu dee bëgg nga am xam-xam ndaxte loolu sax Serigne Touba wax na ko ci kunkaati man képp koo xam ne da mu ne suñ borom moom xam-xam moom du ko jox ab mooykat du ko jox maanaam tooñkat. kon ñii moom na ngeen mat a bàyyi xel mu ne xam-xam suñu borom du ko jox asin mujrimu waaw suñu borom du ko jox ab tooñkat du ko jox ab mooykat. kon képp koo xam ne da ngay mooy yàlla na nga bàyyi xel ne doo mën a am xam-xam doo bëri xam-xam ndax xam-xam dafay nëbbu dafay dindi leer gi nga xam ne moo waroon a taataan xam-xam tee ko ci soxol. kon loolu nag mu ne faw ngay sori jigéen ñi ni mu ko waxee ne di leen daw ngay daw jigéen ñi ak njegamaar jaag ñëpp. loolu nag képp koo xam ne sartoo nga ko te bàyyi ko xel suñ borom dana la musal te dana tax maanaam la ngay sàkku ci xam-xam da nga ko mën a am. beneen ba ca tegu yi mu ne comme man gu muñ googu nga xam ne noonu la ko mbaam xoox ni muñ nga xam ne mbaam xoox wax nañ ne at ba at daanaka lay sëy. kon loolu it mat naa bàyyi xel. beneen ba ca tegu it maanaam ci nangoo toroxtaange nag suñ ko waxee waxuñu dof-doflu waxuñu lenn lu dul ne rek ñemee tilim donte ne tilim it nit ci kenn bëgg ko ci dara waaye nag dafa doon lu munta ñàkk muy toroxtaange bu la ko waxee muy yennati tilim yi nga mën koo muñ ak yennati tumuranke yi nga mën koo muñ ndaxte boo gisut baay gisoo yaay comme que sax da ngay gis yaay ak baay te teewut da ngay tilim da ngay xëy tilim ñu doog laa sang wutal la yeneen yére rawatina nag bi nga xamee ne gisoo yaay gisoo baay nga xam ne bés bu set da nga bëgg di sangu waaye boo sanguwut tey suba ngay sangu nga xam ne boo nee ci daara ji moom faaw mënoo bés bu set ngay sangu donte ne yow donga bi bu dee nag suñ classe gi nga xam ne ñun moom bi ñu ne ci daara ji daanañ tegale daanaka sunu sang dëgg moom mi ngi doonoon tabaski ak korité daal ak korité moom ak màggal Tuubaa moom daanañ ci sangu ñun ñëpp waaye lu boole lool lu jël lool daanaka li tax ñu sangu mooy nawet ba nawet rek te bu ñuy sangu li ci ëpp dañuy dem ci déeg yi te tey jii nii rëccuwuñu ci dara. kon dafa am loo xam ne dafay dindi ak rëy ci doomi aadama bi dafa am loo xam ne dafay tax nit ki ëllëg lu mën a ñëw rek mu xam fi muy teg tànkam lii may wax nii yàgg daara yi danañ ko xam. kon loolu dafa doon ay sart yoo xam ne lu munta ñàkk la nañ ko bàyyi xel waaye nag jàpp ne dong bi nangam ba ci tey sax boo xoolee daara moderne yii nga gis ne moom la ñuy wax internat yi teewut dañ ne wax ne daara moderne yi pour maanaam dong bi du tilim di def nangam kay daara moderne yi xool leen chaque semaine danañ fóotal donga yëpp te teewut bu seen bi dee day mel ne mosuñu leen a fóotal
kon nga xam ne nit xam-xam moom la sunu borom bëggee noonu ngir nit ki koy sonne xam ni ma ciy doxe xam ne lii du lu yomb waaw ndax sunu borom mënoon na xëy rek jékki-jékki rek ñun doomi aadama yëpp mu yenki wàll ñu mokkal alxuraan waaye du ko def ndax dafa bëgg maanaam nit ñi mën a amuk farlu xam ne lu baax yombut xaw a dee doo nga koy maye. kon nag mbir mi noonu nañ ci bàyyi xel bu baax xam naa ne tey moom gudd na lool waaye nag li ñu waxtaanee liñ ci bëgg a développé lépp sax mënuñu koo génne waaye daal ñu bàyyi xel ne sart yooyu moom mooy juróom benn yi nga xam ne kuy jàng xam-xam kuy sàkku xam-xam bu ne war na koo bàyyi xel muy nangoo muy muñ coono te farlu loolu moom lu mat a bàyyi xel la. ñoo ngi wàcc sunu kàddu lu ci jub ñu sant ko yàlla lu ci dëng ngeen jéggalu ko te xam ne mata dig doomi aadama la seen mbokk la seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu di wax li borom xam-xam yi baax wax li kulli jawaabin kaba wa li kulli xaalimin xafa wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu wa rahmatullahi taala wa barakaatu wa rahmatullahi taala wa barakaatu wa rahmatullahi. mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV